ne 40 000 mu nekk 120 000 biñ ko jotee résultat yi ñu daw gaaw dem ci ku am super mu imprimer ñu billet bi mu imprimer ñu résultat bi c'est négatif ñu alhamdulilah démb la ñu waroon jël vol 13h mu ñu fekk aéroport bi ñu egsee lu ñu njëkk a laaj passeport billet d'avion ñu joxe passeport joxe billet d'avion ma ne sama jëkkër lu tax laaj ñu résultat yi balaa ñoo dugg mu ne ma peut-être c'est à l'intérieur ñu dem ci biir enregistré suñu billet suñu bagage enregistré billet bi ba léegi kenn laaj ñu ko ma commencé nag di jaaxle sama jëkkër nag moom peut-être bu ñuy dugg salle d'embarquement la ñu koy laaj peut-être bu ñuy rombé douanier la ñu ko laaj romb nañ douanier laaj ñu ko dugg nañ salle d'embarquement laaj ñu ko ba tey ñu jëndee yaakaar téye ko ñu ne xëy na bu ñuy yëg ci vol bi dañ ñu koy laaj foofu lañ koy joxe ñu ñëw ba ci vol bii di yéeg passeport lañ ñu laaj billet d'avion ticket enregistrement d'avion moom lañ ñu laaj loolu lépp doy ma balaa ñu embarqué hôtesse de l'air yi ñuy romb ma ne leen sëñ bi noo def ça va mu ne ko ñun texte Covid nii lañ yor mais ba léegi kenn laajuguñu ko mu ne ma texte Covid pour mu ne ko mais ñun dañu ko def loo ñu ne ku ko deful doo jël vol doo yéeg boo ñëwee ba aéroport dañ lay téye foofu doo yéeg dangay perte sa billet te ak instant bi jamono bi ni mu méttee nii nga débrouiller ba jënd si ñetti billet nar ko perte ndax 120 000 moo tax ñu dem def ko mu ne ma noonu on n'était pas leen fa mu métti si ñoom trop jotuñu salaire jotuñu dara toog foofu ku mel ni man tamit toogoon fa pendant des mois bëgg a yoon mu aw ma yoon toog fa di xaar ba yàlla doogu ma may yoon nii mu nekk lu difficile mu nekk lu metti lépp cher ba pare ñu def loola encore fi mel ni nga gaañu ba pare ñu gën la jamaate pour ñi war a ñëw jarul ngeen di def texte di ngeen fa yendu di ngeen xiif te kenn du leen ko laaj bi ñu ñëwee France laaj ñu dara même amba bi ñuy wàcc bi ñuy excès dañu ne nañuy génn par 15 mais loi France dafa wax ne non nañu génn y a pas souci donc bu leen sonnati dem defi texte bi ba parce que 40 000 bi kese du loolu mais coono gi nga fay daj xiif gi nga fay daj ak coono bi ak toog rang bi ak mag ñi ma fa fekk ñoo xam ne mën nañ ma maam sama doom bi 3 ans la am yendoo xiif man je suis diabétique ma yendoo xiif gisuma lu ma lekk parce que xamoon ndax dina yàggee noonu may joxe rek juste alerte pour que mi ngi nii bu leen sonn di defi texte bu 40 000 bi kenn du leen ko laaj aéroport bu Sénégal kenn du leen ko laaj arrivé en France loolu rek laa amoon lu may wax maa ngi jéggalu ku ci yëg sa bopp ne blessé naa la mais daal bëggoon naa fax dëgg yàlla su ma ko mën a wax si tukkuloo sax bandiraɓe halpularen ngandon ɗum ɗo jarani oɗon mbaɗa ɗum so jiiɗi arde firtani haydara par ce que hay goto namdata ko ɗum min gari